salaamaaleykum mbokk internetu 24 média ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen wax ni namoon nañ leen lool nag di leen baalu àq di baal ñëpp àq ci feetu Korité bi ñu jógee tey nag ñu ñëw ak yéen seen émission jaay sa ngor comme ni ñu ko doon defee rek tous les mois ñu ngi waxtaanee tey si wujje mu nekk phénomène bu doy waar ñu siy gis lu nekk am na ñu gis ne nañ wujje du dara bokk wërsëg la am na ñu gis ñoo xamante ne nii wujje ak xaru lañ yamale ñu dem ma wan leen élément bi ma leen indil. waaw salaamaaleykum mbokk internetu 24 média comme ni ñu leen ko waxee woon rek tey ñuy waxtaanee si wujje ma ñëwoon gisanteeg soxna si am lu ma ko bëgg a laaj soxna si na nga def. maa ngi fi. ça va tur bi naka la. tur bi Koura Sankare la. yokkal voix bi Koura dañoo gis benn phénomène bu doy waar ci wujje maanaam léegi nit yi dañuy wujje di xaañante di xeexante di dóor yow loolu noo ko gisee phénomène boobu. waaw loolu moom ñàkk xam la rek ndax wujje moom bokk wërsëg rek la du dara ndax parce que kenn ku nekk ba mu wanee li mu mënee rek jeex na foofu yaakaar naa histoire waru faa am xuloo waru faa am ndax parce que yàlla ñu boole li ñu bëgg ñun ñëpp kon nag kenn ku nekk na nga def la nga mënee rek boo ko defee rek mu wàcc la. maanaam ku ne wane say feem daal. yow doon nga ko gisee yow est-ce que ñeme nga wujje. ah wujje man ragaluma ko bokk wërsëg rek la Mati. kon baax na kon bokk wërsëg rek la ndax parce que ñaar ñi ki leen indi boole leen ci kër dafa bëgg yéen ñaar ngeen doon ay xarit doon yaay doon bàjjan doon lépp ba mu des na xuloo ak xeex moom amul njariñ. kon yow contre nga di wujje di xaañante di xeex. contre naa loolu waaw contre naa loolu bu baax a baax ndax parce que ñooñu ñu koy def ñàkk xam la rek waaw. kon seen ñoo ko gisandoo mu mel ni moom ragalul wujje ñu dem ci waaw soxna si na nga def. ça va. sant yàlla bu baax. yow noo gisee wujje léegi. wujje dafa ma ko mii dara de ndax ko gënti mbindeef yi amoon na juróom-ñaari jabar gënti mbindeef yi amoon na juróom-ñaari soxna kon ñun yàlla sàkk nekk ci àdduna bi wujje war ñu ko mën a bañ wujje daal du dara fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi. yéen daal daa mel ne ay gaynde ngeen kon ni ma ko déggee yéen daal ragaloo leen wujje. ci kese ñoo gaynde sax léegi boo xasee wàcc ci àdduna bi te ku ñu gën mu nekk Sidna Muhammad amoon na juróom-ñaari soxna bu teewul ñu ni wujje ci sutura musuñoo xulu musuñoo xeex boo xoolee foofu rek doo ragal wujje di question gañ kese yow dara bokk wërsëg rek la du leneen. kon yow noo gisee ñiy xëppante ay asib di xaañante noo gisee loolu. ah xëy na sa xel moo tollu foofu rek man fekkee pour man loolu jaru ko affaire wujje jaru xëppoote essence jaru rayante jaru dóorante jaru ko xëy na sa xel moo tollu foofu rek waaye moo doon man la moom nañ ko def si jeex ak teraanga rek ba keroog ñuy jeex waaw. jërëjëf yow noo gisee wujje. ah man de pour man sama xalaat wujje bokk wërsëg la te góor bu la jëlee këram indi la bu ngeen doonee ñaar bu ngeen déggalante juboo yàlla dina def loo xamante ne na fu mu dem xelam dina dal ndax yow tamit boo sóoraale yow nga doon aawo am sa doom bu jigéen war ngaa sóoraale mu yàgg day sëy soit aawo lay doon wala ñaareel boo bañee wujje tôt ou tard sa doom dina wujje wala say maam wala say mag kon daal man pour man wujje daal amul benn problème daal lépp jàmm daal. mais yow noo gisee yow tey par exemple mën nga bëgg wujje mais ki lay fekk si ñëw indi histoire yow soo indee jàmm mu indi histoire yow loolu noo koy dundee. nga indi jàmm ne ndax lu dul dëgg du yàgg ndax yow muy aaw njëkk ko ci kër gi li nga toog muñ ko xaar ko ba sa jëkkër am dara mën a yóotu keneen ñaareel moom amaanaa boo teeloo rek dina delluwaat nekkaat à zéro ngeen ànd seen borom kër xelam daal fu mu mënta nekk man loolu daal pour man amul benn sens ay xeex ak yooyu daal dama part daal man ma wujj moom bañu ma ko waaw. yéen nag ñu ñemee wujje ngeen seen ba mel ne ñi kiiwul ñu dem si mbedd mi xool ba xam. waaw salaamaaleykum mbokk 24 média ñu taseeg soxna si soxna Xaj Joola na nga def. maa ngi fi rek. ça va yaa ngi am jàmm. waaw maa ngi sant bu baax a baax. tey nag dañu doon waxtaanee si wujje ñu lay laaj lan nga xam si wujje. wujje wujje moom bokk wërsëg rek la du dara waaw nit ki moom su jëkkër bu jëlee takk kee takk la nga xam ne yéen ñaa yëpp benn ngeen da ngeen a bokk wërsëg rek ndax am na ñoo xamante ni seen yaay su amul wujj ñoom duñ judd am na ñoo xamante ni seen yaay bu ne woon aawa kese ñoom duñ wujj dina am na ay doom yoo xamante ne ay doomi ñaareel lañ kon loolu du dara wujje moom doo bokk ndey rek la. mais yow noo gisee ñii di soode seen wujj yi di leen dóor di leen xaañ yow loolu noo ko gisee. loolu moom lu ñaaw la moom sa dëgg yàlla moom ndax moom wujje moom bokk wërsëg la
loolu du dara waaw. ragaloo ko daal yow. non non wax sa dëgg yàlla déedéet man moom ragal lu ma wujje moom ndax dama lay jël def la comme sama mag nga def ma rakk rek ñu ànd mu neex kër gi neex waaw ndax am na ñoo xam bu ñu amoon doom baay duñ judd. yow da ngay wujje nii. waaw man damay wujje moom. sa wujju yéen a ngi dund ci jàmm. waaw macha allah moom macha allah waaw macha allah. xam daa mu mel ne seen waa koñ bi ñoom dañoo àndandoo ñoom ñeme wujj waaw ñu ma laaj ñëpp ne nañ wujje du dara bokk wërsëg la kon ñoo ko gisandoo. waaw ñu dem salaamaaleykum soxna si. maaleykum salaam soxna si. yaa ngi am jàmm. maa ngi am jàmm bu baax. yow loo xam si wujje. wujje nekk na affaire boo xamante ne bu doy waar la fi mu toll nii jigéen ñi jël nañ ko au sérieux waaye wujje damaa gis ni ñaar ñoo xamante ni ñu bokk wërsëg la rek daje ci benn góor yéen ñaar ñu jigéen ñi yéen a mën a am jàmm ci seen biir yaag sa ki nga fekk si wala ki la fekk si yéen ñaar daal yéen a mën a am jàmm seen jëkkër am jàmm mais instant yi nit ñi jël nañ ko au sérieux di defante lu bon di waxante lu bon te mën naa ñàkk ndaxte yàlla mooy def loo xamante ne nii dajale rek ngeen bokk benn kër kenn ku nekk mënoon naa dund ba dee te du xam moroomam wujje daal man jàpp naa ne nekkul lu ñaaw dañu war a mën a bokk ndey bokk baay suñu jëkkër mën a avancer jëm ci kanam. mais par exemple tey mën nga ñëw indi jàmm mais ki la fekk si ñëw indi histoire indi ay loolu nga foog ne neex na si xol ak loolu nan la ko nit ki di dundee. loolu moom dëgg la neexul ci xol ndaxte yenn saa yi da ngay ñëw dugg si kër ñëw fa sëy si fa ki nga fekk si da nga koo war a may jàmm ndax moom moo la jiitu ci kër gi da nga koo war a may jàmm topp ci ginnaawam moom tamitam mu wëlbatiku boot la rogganti la warulaa xañ tamitam jàmm waaye yenn saa yi dañu am béjjén ci ginnaaw. bañ a am bi waaw loolu moom dëgg la waaye yenn saa yi da ngay ñëw fekk si nit indil ko jàmm may ko jàmm laa pee mais aw ba dina fexe def la tout ba génne la ñaareel yi tamitam yenn saa yi dañuy dugg ci kër lëmbe kër ga suñu ñëwee dinañ def le tout ba place ba nga yoroon ci kër ga ñu jël ko te loolu tamitam rafetut nit ki boo ko fekk see ci këram bàyyi koog li mu moom ci këram mais waroo jël li nga xamante ne nii moom la moom waaw man daal loolu laa gisee daal yow jërëjëf soxna si. na nga def. maa ngi fi rek. ça va. waaw bien. yow sëñ bi wujje noo ko gisee. wujje. dafa mel ni d'habitude yéen góor ñi yéen ay jaxase seen jabar yi ci biir kër yi de. non wujje amul. wujje amul képp ku ko defal soxol wujje du fa am mu tey ko comme sa bopp rek tey ko comme sa doomu lay rek. tey da ngeen di am ñaari jabar ay fii yow yaa ko yor li nga may defal kii du ma ko defal ay si kee wax fale su ko defee ñaari jéegi bu ñu tasee di gaaruwaalante affaire yooyu noonu man dama gis ni daal affaire bi yëpp si góor ñi la. non yooyu ak i góoram ak i jigéenam tamit waaw parce que loolu boo ko gisee rek ci ku jigéen ki la yu si bëre boo gisee ñu wujjee problème di am yu bëri ci ku jigéen ki moo koy def yu bëri tamit ci góor ki parce que ñaari côté yëpp la problème ñaari côté yëpp la nekk li koy mën a faj parce que léegi dëkk bi dafa tas diine moo amatul bu fekkee ne diine mi ngi doon am ñu toppati li yenente bi wax kon wujjee doo ko sax tudd da ngay tudd doomu ndey mais léegi loolu moo yàq affaire bi xamatuñu suñu diine jaamatuñu yàlla xamatuñu suñu borom xamuñu fi ñu teg suñu tànk bu fekkee ñu doon jaamu yàlla di topp li l'islam wax kon wujjee sax kenn du ko tudd kon ñëpp dañuy nekk benn ku ñu takkal wujju sax da nga naan kii sama mag la wala kii sama rakk la waaw ku góor gi tam noonu la ko ba loolu am voilà mais xale yi léegi génération defante lañ toll. waaw defante lañ toll mais loolu yëpp li ko yokk mooy mag yi rek mag yi ñoo yaretul léegi mag yi bu ñu yaree li am léegi mag ñi nekkatuñu da ngay am say jabar dëkk yéen kese léegi kan moo leen di orienté kan moo leen di dimbali. mais parce que loo gisee loolu yëpp fondement la rek fondement bi su baaxul bu jógee du baax dafa mel ngay jëmbat garab rek boo ko jëmbat ci suuf nga koy commencé ba muy màgg boo ko jubbantewul bu màggee bu dëngee du jub mukk mais bu xasee jub mën nga am chance jeex na voilà. jërëjëf sëñ bi mel ne li nga wax am na solo.